26 novembre 2024 daje nañ fii au niveau de la primature pour waxtaan ci campagne agricole mooy traite bi ndaje mi monsieur le premier ministre moo ko jiite woon ci njàlbeen gi xool nan ni campagne yi daan doxe pour rek seet li nga xam ne war nañ ko jooyanti mu jëm ci mbiru semence yi ak engrais bi nin ko defee woon ba campagne bi taw bi di commencé xool aussi nan la ñuy fexe bu weesoo gerte ak wëtteen ak yeneen li nga xam ne dañ koy bay pour lekk ko ñu jéem a fexe itam mu fës ci loo xam ne dañ koy jël jéem koo doxal jéem fexe aussi ni nu organiser traite bi surtout pour gerte gi ak xaalis bi ñu fexe muy teel a teew premier ministre nag rafetlu na li nga xam ne gouvernement bi def na ko ca njëlbéenu campagne bi mooy bi nawet bi teewee mooy 120 milliards yi ñu dugal ci subvention yi rafetlu na tam te gis na ne ñëpp war nañ ko seetlu mooy ñetti at yin fi fekkoon ci bor lu jëmoon ci ay subvention mu toll ci juróom-ñaar fukk ak ñeenti milliards fay nan ko même bu fekkee ne am na li ci des bi mu xoolee loolu ba pare bi nu waxtaanee ba pare li nga xam ne jëm na ci fexe ba campagne bi mucc ayib ci gerte gi lim ci njëkk a wax na ministre ñu ko séq mu jiite ci ministre agriculture mooy ñu fexe rek ba gerte gi ñu jiital ci ñi nga xam ne mooy opérateurs yi ak huiliers yi pour suñu li ñu soxla fii bala ñoo autoriser ñu koy jéggaani di ko génnee réew mi mooy di ko exporter ci loolu nag wax na ministre yi yore kaaraange gi ñu fexe rek ba gerte gi bañ a génn Sénégal ci anam yoo xam ne du lu nu vérifier mooy fexe rek ba ñi xaw a buroxlu pour dem jaaye ko feneen ñu fexe ba ñu téye leen ñu bañ koo def wax na ministre agriculture nag loo xam ne tawat nañ ko fi mooy point de collecte yi mooy fi ñu war a jaaye gerte gi nga xam ne bi gerte di gerte ba léegi foofu lañ ko daan defee ñu gis ne lu bari léegi dematun fa ci luuma yi la ñuy def mu ne nag nanu lu mu gën a gaaw nan fexe point collecte yooyu ñu saxal leen dëgëral leen ca la fa war a mën a nekk ci matériel ñu fexe mu teew fa te li nga xam ne mooy fexe ñu def taare gerte gi mooy génne xeer ya ci nekk ak suuf si ñu fexe luy toll ci juróom-ñaar téeméer ak juróom fukki appareil ñu fexe ñi nga xam ne ñoo nekk ci point de collecte yi ñu dimbali leen ci man ci jot ci njënd goo xam ne dañ koy jënd jéem leen ko après ñu lebal leen ko ndax loolu day loo xam ne ñëpp a ngi koy jooytu point de collecte yi doxatul te kenn taareetul gerte gi nga xam ne dafay xaw a indi ay gàllankoor ci ñi koy jënd dem nañ sax ba ne ñu commencé xool ne ñi nga xam ne semence yeeg engrais yi ñu gouvernement baa ngi koy subventionné ñu bàyyi xel nag ne jaaroon ci point de collecte yooyu dana tax gouvernement bi gën a sawar ci di leen jox ay subvention loolu itam industriels yi ak exportateurs yi itam nañuy fexe di dem ci point de collecte yi rafetlu na aussi waxtaan wi nga xam ne ministre de l' agriculture am na ko ak waa CNIA nga xam ne ñoom lañ dénk lépp lu jëm ci xool njëgu gerte gi nga xam ne ñëpp a fa tase ci waxtaan ba juboo ren ci nan la ñuy xoolewaatee nu ñuy fixé njëg gi loolu donc maa ngi leen ciy sant bu baax et waxtaan woowu bi ñu ko defee ba pare liñ ko proposé lii daal la dogal mooy ne dana ko yóbbu ci président de la république mooy ne campagne bi danañ ko ubbi le 5 décembre incha allahu te gerte gi lum néew ñu koy jënde juróom benn fukk yuñ teg ab dërëm lu jëm ci darkase gi aussi ñu bàyyi ci xel et niñ ci bàyyi xel mooy fexe rek ba seen mbir gën a dox te la ca jiitu mooy fexe ba darkase gi ñu mën ko witt jaay ko waaye nag surtout fexe defar usines yoo xam ne danañ ko mën a xolli defar ko mën koo jaay def ko ci seeni kii yoo xam ne danañ ko mën a jaayi fii te muy nekk usine darkase yoo xam ne waa Sénégal la ko moom lu jëm ci wëtteen wi ñu fexe rek campagne bi gaa door na waaye na ko Sodefitex daan doxaleek baykat yi mooy bañ a weesu ñetti fan sans fay leen
ñu fexe rek ministre des finances jox na ko dogal pour que li nga xam ne mooy gàllankooru Sodefitex pour mu mën a jël financement bi ci banque agricole ñu yëkkati ko gaaw. lu jëm ci ceeb bi jàmbat bari woon na ci ndox mi bi mu baawee ba génn ba yàq kër yu bari waaye nag li ñu gis mooy ne loolu aussi war nañ ko mën a jël jariñoo ko te loolu directeur général Sayed wax na ko. donc joxe na ci ndogal rek pour que loolu ñuy wax culture de décrue mooy fexe comme ndax maa ngi fay taaba léegi bala moo delluwaat fa mu jóge woon ñu fexe jàppale baykat yi ñu gaaw bay fa. waxtaan nañ tam ci picc yi nga xam ne dañuy yàq ceeb bi loolu tam nee na nanu accentuer li xeex ba ànd ko ak forces armées ak agriculture te ci loolu nee na DPV ñu yokkal ko ay moyens. lu jëm nag ci li nga xam ne mooy bàcc ceeb bi ak di ko xolli ñu fexe rek bàcc bi donc ñu fexe ba yokk ko li koy bàcc ba pare fexe aussi fi ñu koy denc ñu yokk ko ndax boo ko bàyyee ci naaj wi moom picc yi danañ ko jëfandikoo. lu am solo aussi lu ñu waxtaanee mooy fexe ba li nga xam ne jiwu bi nekk jiwu bu baax te la ca jiitu rek mooy ñu fexe waat delluwaat ci am jiwu bu doy ak jiwu boo xam ne baax na mu ne ministre de l'agriculture loolu na nekk lu ñuy takk sunu ndigg dox ci ak ISRA ba fexe rek Sénégal li mu soxla ci jiwu bum ci doon rek surtout jiwu gerte ñu gaaw ko fexe defaraat ba mu nekk jiwu yu baax ndax rendement yi baaxagul. lu jëm ci surtout loolu mooy fexe aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy dem jënd ji jiwu bi ñu fexe waajalal leen waaj goo xam ne seen digganteeg banque yi la ba ñu mën a dem jëri jiwu ji. fexe aussi rek lépp luy jiwu mu bañ fee génn ñu bañ koo jënd di ko def leneen lu dul soppiwaat ko jiwu. ci loolu nag nee na ISRA war na cee dox opérateurs yi war nañ ci dox agriculteurs yi surtout jeunes agronomes yi nga xam ne ñu ngi ci yëngatu ñu jàppale leen pour que lépp lu jëm ci jiwu nekk loo xam ne Sénégal dana moomaat boppam ci jiwu mu nekk jiwu bu baax. lu jëm nag ci li nga xam ne day ñor tan koy lekk nga xam ne daanakaam daawuñu ko bàyyi xel ne ni bàyyee xel gerte gi wala wëtteen wi wala dugub ji wala ceeb bi li premier ministre dogal mooy ne li jëm ci mboq mi nan fexe ba wut ay partenariat ba lépp li génn ci mboq ñi nga xam ne soxla nañ ko man koo def nan la tudd farine ak yooyu ñu fexe ba def ay contrat diggante ña koy bay ak ña koy soxla fexe tam ay organisation yi taxaw. li jëm ci yeneen yi nga xam ne tam dañ ci war a dogu jëm ci muy dugub ji muy ñebbe ji muy xaal gi muy bisaab bu xonq bi muy tournesol bi ñu fexe aussi yooyu ñu defar ko ni nu defaree gerte defar ceeb defar wëtteen ba mu nekk filière yoo xam ne ku bëgg mën nga fa dem jaayi ji. ñu fexe aussi loolu commencé ko ci campagne bi luñ ci mën waaye fexe rek waajal pour campagne prochaine yooyu di ñore fii nga xam ne moom lañ gën a soxla pour suñu souveraineté alimentaire mooy bana jéegaani li ñuy lekk ñu fexe loolu ñu organiser ko. li ci gën a amal solo nag mooy xaalis bi mbiru koppar yi pour mën a fexe traite bi dox. jox na ci dogal ministre des finances et du budget ne ko na ko ànd ak ministre agriculture ak ministre économie pour fexe ka ba banques yi ñu yokku ci ñiy toppatoo leble bi ndax LB ak BND rek a fa nekkoon nan fexe léegi yeneen banques yi ñëw ca wet ga. fexe aussi li nga xam ne xaalis la bu daan jógee bitim réew at mu ne di jàppale mbay mi ñu fexe aussi ba loolu mën a teew ci fin ko soxla. loolu ministre bi muy économie comme ministre des finances doxe nañ ci lu dal xel mooy ne du yàggaat mu ñëw fekk banques yi ñoom wax nañ tam ñoom itamit li ñu waajal loo xam ne danañ ci mën a commencer traite bi. ñu fexe aussi mutuelles yi institut microfinancier ak DER/FJ ñu jàppale leen ba li ñu jëmale ci mbay mi muy loo xam ne danañ ko mën a organiser jëmale ko fi nga xam ne moo tolloog ñoom ñooñu leen soxla. fexe aussi boru gouvernement bi mu yoreel opérateurs yi
ñu gaaw faj ko ñu gaaw fay ko fexe aussi li nga xam ne darkase dañ ko jëmale muy juróomi milliards yi mu soxla ñu fexe bam am ko fexe aussi FONGIP am na juróomi milliards yoo xam ne mën na koo defee garantie ñu fexe waxtaan ak moom ba seet fu ñu ko war a mën a jëmale fexe aussi intérêt de retard yi nga xam ne opérateur yaa ngi koy jooy ndax gouvernement yi daf leen a yore lay arrêté ñu toog waxtaane ko seet nun koy faje nee na tam ministre de l'agriculture Sonacos comme mooy ndey ji mbili ji ñu fexe ba li mu soxla ci xaalis mu mën ko jot dem jëndi gerte ci li mu soxla ak heure bi mu ko soxla ñu bañ a bàyyi nan la tudd point de collecte yi Sonacos bañ a yore xaalis bu mu ko mën a jënde bu ko gars yi indilee ci usine bi lépp lu jëm ci mbiru leble nag leble moom du ci bëri day laaj ay garantie mu ne nanu xool garantie yi nga xam ne moo ànd ak mbay mi ngi mel ne récépissé d'entrepôt lii wane ne li nga bay denc nga ko fenn joxe benn reçu buy wane ne denc nga ko fa nga xam ne dana dalal xelu banque bi mu ne loolu aussi nañ ci dox lu mu gën a gaawee pour banque yi mën a sawar lu jëm léegi nag ci li nga xam ne gunge la boo xam ne war nañ ko gunge lii jëm ci mbay mi ñu fexe rek ba comité de suivi yi bañ a nekk waxtaan wax ne dañ koy waxtaanee jóg dem campagne bi na nekk loo xam ne dañ koy saytu bis bu ne ànd koog ñun ko war a mën a àndal ñëpp fexe aussi contrat yi nga xam ne ñi war a dem jëndi semence soxla nañ ko ñu teel leen ko jox lu am solo aussi mooy CNIA joxoon nañ ko pàcc wu yaatu ci gerte gi ba nu libéraliser nga xam ne léegi weesu na presque fanweeri at jot na nag ñu toog ñu ko war a toog ñëpp xoolaat saytu bu baax CNIA digganteem ak gouvernement bi nan lañ ko war a mën a doxale ba nga xam ne ku ci ne fa nga lan la war a sas wala liñ la war a dénk ñu dénk la ko te gouvernement bi man ko jàppale pour mu def liggéeyam waaye def liggéeyam ci base yu yees loo xam ne dañ koy yeesal ndax fanweeri at boo xam ne même méthode yi moo fi ne même ñu ngi ko doon bouger waaye waxtaan la woo xam ne war nañ ko am ak CNIA ak gouvernement bi mu wax ministre de l'agriculture loo xam ne jooy nañ ko fii mooy mbiru ñuy jaay gerte gi bitim réew nga xam ne amul benn organisation daanaka nu la neex nga duggee ku la neex nga àndal fu la neex nga dem ñu fexe daal ba organiser ko ba nga xam ne exportateurs yi danañ leen agréé sur la base de cahier des charges ba nga xam ne lu ñuy organiser la mu ne aussi usine dëwlin yi fi nekkoon te tëj nga xam ne ay privé ko yoroon ñu xool nan la ñuy saafara ba nu ubbi waat mu ne aussi ministre de l'agriculture na def lépp pour que huiliers yi ñi nga xam ne dañuy nal gerte gi ñu may leen léegi loo xam ne nit mën naa jënd gerte xolli ko dem jaay leen ko loolu aussi ñu dox ci teew mu teew ci mbiru ñi nga xam ne gàllankoor da leen di dal ba bu desul lu dul góob wala déqi ay mbir dab leen ñu fexe ba police assurance yi nga xam ne gouvernement bi programmé na ko ñu fexe police d'assurance yooyu ñu jéem leen a xoolaat ba mën a tolloog li nit ñi di soxla li jëm ci ceeb bi ak ceeb irrigué bi mu ne ministre des finances ministre environnement ak ministre agriculture gàllankoor yi am ci ndox mi ba nga xam ne yoon wi mu war a mën a aw ba yegg ci tool yi yeggatu fa ndax gàncax gu koy te jàll loolu aussi ñu saafara ko mu jeexale nag ne ministre secrétaire général du gouvernement ak ministre de l'agriculture lii ñu fi tënk lépp lu ci am gàllankoor buñ ko xaare nan ko wax pour ñu seet nun koy fajee lii daal moo tëkku ci waxtaan wi monsieur le premier ministre